mbokku téléspectatrice yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk rek di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofee la pas-pas di ñëwaat ak li nga xamante ne moom mooy seen ndogu ak muy ay d'émission yoo xamante ne dañ koy daal di amal fépp fu Sénégal nekk fépp fu personnalité nekk waaye fépp foo xamante ne borom tur wala borom daraja mu ngi foofu noonu la ñuy def rek daal di ñëw sa kër dugg fa rek def li nga xamante ne mooy ndogu daal di koy ànd ak yow ànd ko say mbokk waaye tamit ànd ko waa koñ bi tey on a le plaisir ici à Cité fi nga xamante ne mooy Cité Mamel fii ci Ouakam daal di ànd ak ki nga xamante ne mooy rakk sës rëkk ci Youssou Ndour di ab magam muy Cheikh Tidiane Ndour jiite fi li nga xamante ne moom mooy li nga xamante ne moom mooy fekke ma ci boole gis ngeen ko noonu la ñuy def daal di dugg ci yenn témoignages yi bu paree ñu dugg ci li nga xamante ne mooy ndogu ak xalaatu ñi nga xamante ne moo jëm ay questions et consorts laaj ko Cheikh Tidiane Ndour lan moo waral li ni mel waaye tamit ak oustaz Mbaye di ngeen dund seen plateau spécial ndogu ak ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Ahmed Tidiane Ndour. jàng bi ba ñu ñëw di jàng nag dafa am ñoo xam ne ñi ñun ñoom lañu fa fekkoon ñoo ñu jiite woon ci daara ji kenn ngi nii muy Mbaye Mbeng sunu doyen après jóge ci rek dem Europe yàgg fa trop dellu si na nag investir fii ci Sénégal rawatina ñëpp daal naa ni il faut ma jël temps di wax maître Fall ki ñoo jàngandoo ba am suñu diplôme moom mu jóge ci effectivement ku bëggoon jàng nag dem université di jàng ba nekk professeur d'université ba nekk agrégé waaw sunu fierté la Sanu Diouf a ngi nii kii moom mooy doon chef d'orchestre bu orchestre national waaw vraiment Sénégal yëpp xam nañ ko di jouer flûte ak saxo di ci def lu kéemaane nekk professeur aussi bu mag waaw vieux ñu mooy batteuru orchestre national waaw di balafon di jouer djembé artiste complet ñoom ñëpp nag presque ñëpp def nañ tour du monde ci musique Papis Traoré moom mooy gérer orchestre national actuellement waaw Ndiaga Samb gan yi nag dañu am ay gan ñu jóge Union soviétique Russie waaw mooy donc Ndiaga c'est un grand musicien saxophoniste compositeur et tout moom ak jabaram ñoo ànd ñëw événement bi pour fekkee ko jóge Russie ak seen doom ci man la ñu dal fii waaw yaa Julbert Ndey moom it ma nga Allemagne moom dafa bind livre sax ni woon dafa leen koy dédicacé ngeen xool ko lire ka am ci dara waaw boobu baa ngay metti parce que nee na lii daf ko waroon teewee waaw mais mu ni bu dellu see il faut ñu defaat ko y a pas de problème on va le faire bari kii moom it Union soviétique la jàngee waaw ñëw nekk un grand violoniste africain waxuma sénégalais mais africain waaw moom it maanaam rawatina dafa nekk sama beau-frère waaw bari waaw dafa takk sama soxna rakkam moom la teg waaw donc Taal ñi moom tribunal la nekkoon di liggéey ba retraité nekk nag un ami d'enfance vraiment ñu defandoo lu bëri ensemble Cheikh Diakhoumpa kii moom du ma ko présenté mooy sama jëkkëru doom ma koy sant di ko gërëm waaw parce que ku takk sa doom te jàmbatul dara mosuma dégg mu jàmbat donc ñu ngi Cheikh ñu ngi lay gërëm di la sant Nabon moom trompettiste la moom frère bari la Nabon waaw ñu nag dañu amoon suñu ay kii daal voilà waaw suñuy langage donc moom un grand trompettiste vraiment macha allah moom dinañ ko dégg ak Pape Seck ni ko kii Seck bari Pape Fall waaw ñoom ñoo ko daan teel ci ginnaawam bu Pape Fall ma ngoo ak ñoom Ibou Konaté ak ñëpp donc l'artiste waaw looy nëbbatu nii kii mooy Pay un grand pianiste macha allah de l'époque waaw moo doon jàngal sax sama doom yi piano
waaw fii parce que comme aw ma woon trop le temps vraiment mu jàpp ci ba xale yi bu ne day joué waaw donc defe naa imam gudd na li may wax nii mais daf ma ko jaral daal waaw donc petit Mbeng kii doomu Mbeng la mu ñëw Fisco Fall kii nag c'est le doyen Moustapha Fall waaw Sénégal yëpp xam nañ ko parce que boo nee orchestre national ma nga fa nga ni Lemzo Jamono ma nga fa nga ni orchestre bu nekk ma nga fa ñoom ñëpp nag ils ont fait le tour du monde ci musique waaw ñoom ñëpp vraiment ñu ngi sant yàlla maa ngi leen di gërëm nag di leen sant Fatou aussi Cheikh Ti maa ngi leen di gërëm di leen sant waaw parce que boo leen déplacé woo ñëw fii pour yëkkatil ñu sunu jour bi nekk na lu am solo ci ñun Fama ñu ngi lay gërëm Fama Sen TV ñu ngi koy gërëm aujourd'hui dafay ñëw rek nekk ci service bi rek ci suba ba léegi mi ngi fi waaw kon ñu ngi koy gërëm ñu ngi gërëm ñëpp. We are also very grateful for Sheikh Ndour for his hospitality and we are very grateful to be his. For me it is something unusual to be present here and I'm very glad that I'm here today in Senegal with all those wonderful people, with all those in this wonderful country, with in this wonderful place. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Bi ñu sant ci occasion bi may pour ñu mën a wax tuuti rek Cheikh parce que Cheikh li ñu mën a bari sama xamee moom depuis conservatoire direction promotionnelle ñoo jàngal lu ba am suñu diplôme bu ñuy wax seen clé waaw ñu ko am Sénégal bariwul na au passage, c'est passé aux anciens. On cherche son promotionnel. On a fait le conservatoire ensemble. Non, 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 du fàtte démb ndax ñàkk fàtte démb moo waral suñu jotaay bi te c'est pas la première fois c'est pas la deuxième waaw moom ñun groupe bi moom c'est l'élément fédérateur mooy jokkale lu xew sama famille moom mooy jël téléphone avisé bi des kon nag moom dañ koy ñaanal yàlla ban kay ban appel nga lancé parce que am na lu mu amoon te moom day rassemblé ay xaritam ay mbokkam pour ñëw parce que partage dafa loolu am solo. moom daf ko baaxoo parce que depuis bu ñu nekk étudiant avant que ñu nekk dara déjà amoon na déjà ce souci là te dañ invité que ne boobu depuis SICAP te mosu ko bàyyee ba fii waaw man ñëw naa fi ak samay sëriñ ñëw naa fi ak sama association bi nga xam ne man maa koy diriger te à chaque fois suñu ñëwee fii on repart avec un sentiment de satisfaction. Cheikh il est ouvert à tout le monde amul xeeji amul seet macha allah dañ ko ñaanal rek moom ak njabootam j'en profite pour gërëm aussi doomam comment il s'appelle Bouna aussi macha allah ak sa fille qui est là Toulaye je ne la connais pas bien mais ak la gën a xam quoi mais macha allah. Yes, of course I feel that Senegal is a place of teranga, absolutely. Absolutely hospitality, absolutely warm people, absolutely wonderful place. There are a lot of Muslims also, so we also fast at Ramadan, and many of traditions are the same. Practically, that's all. Islam unites people in this kind of fasting. Even some differences that we have, they are not so important. Okay. We can see a great fest, absolutely, because so wonderful people are around me, so beautiful women, so great men. So I'm a bit excited, maybe. I have never attended such
such beautiful meetings with a lot of people who are so warm, so hospitable, so kind. Jërëjëf. ñëpp voilà avant tout Cheikh Ndour moom la war a féliciter vraiment di sama collègue di sama confrère mun naa na sama di yàlla sax parce que mook sama yaay ñu bokk sant et des fois damay farce sax ma ne pour ma jot ko c'était difficile à un moment donné dama obligé jaar ci doomu Bari Moussa qui s'appelle Iba Bari mu ne ma tonton Cheikh Ndour il m'a envoyé ça par WhatsApp ñu bind ci tonton Cheikh Ndour donc jusqu'à présent bu may xool Cheikh Ndour ci WhatsApp bi la lettre T laay binde tonton quoi bu tonton génnee rek c'est-à-dire c'est tonton Cheikh Ndour voilà bon témoignage nag sama témoignage ci Cheikh Ndour bon tout le monde sait c'est depuis le conservatoire et ma di ko féliciter ci initiative bi mu def pour regrouper nos confrères les anciens nos confrères musiciens pas seulement nous élèves temps yooyu quoi on a fait notre enfance vraiment notre jeunesse je veux dire au conservatoire et c'est pourquoi j'ai dit que voilà je me rappelle de beaucoup de choses quoi j'ai parlé avec monsieur Mbeng comme quoi quand on a fait les cours d'initiation c'était avec Gakou monsieur Gakou qui nous avait en solfège de chiffrage et monsieur Mbeng en ce moment oui intonation solfège chanté théorie c'est Mbeng trombone oui donc Cheikh merci beaucoup et moo tax ma ne ce retrouvaille me ramène au beau vieux temps quoi de l'Institut national des arts surtout le conservatoire oui et c'est au conservatoire qu'on a formé notre premier orchestre qui s'appelait l'INAS quoi l'Institut national des arts bon après l'INAS on a formé un orchestre de variété qui s'appelait Takarnase. Bon, après Takarnase, on a laissé la place à nos cheikhs, oui, comment ça s'appelle encore Sano. Voilà. Donc vraiment, ça c'est des moments inoubliables, quoi. Oui. Bon, ça c'est le conservatoire de l'INAS, Takarnase. Après Takarnase, justement, c'est là-bas où on avait une bourse pour aller à l'extérieur. J'étais avec Moussa Renebari et Aïga. Voilà, Aïga, il est malade. Mamadou Mbaye, oui. Voilà, c'est de là-bas qu'on a fait notre premier voyage à l'étranger. On est parti en Russie. Barry et moi, on a fait le même. Et Aïga, on a fait l'année préparatoire ensemble. Vous savez, l'année préparatoire là-bas en Russie, c'est uniquement la langue russe et l'histoire russe, ainsi de suite, quoi. Et en tant que musicien, on était parti sans instrument. Donc on est resté une année sans jouer, sans pratiquer la musique. Ça, c'est difficile pour un musicien. C'est comme un soldat qui va en guerre sans ces armes-là. Donc, ça nous... après la faculté préparatoire, on a été dispersés, Barigny et Ukraine. Moi, j'étais resté à Moscou. Oui. Bon, ma carrière en Union soviétique, rapidement, en Russie. 4 ans après, malheureusement, j'ai eu un accident. Je ne pratique plus le saxophone, quoi. Mais découragement, je fais l'arrangement musical, oui, les instruments à percussion, voilà. Ça marche, il y a la connaissance qui reste jusqu'à présent. Et vraiment, mon souhait, c'est de revenir au Sénégal
et pour pouvoir travailler avec des gens comme Barry. Il y a des connaisseurs qui sont ici, quoi. Il y a la tête, il y a la connaissance, donc vraiment, je pense qu'on ne doit pas laisser aller, quoi, mais pour revivre la musique de variété sénégalaise, il faut des gens comme toi, des gens comme Sanon, Cheikh Ndour est là, voilà, trompettiste, tous les collègues, quoi. Comme contribution, vous m'avez dit, on peut faire renaître la musique sénégalaise de variété, quoi. Parce qu'il n'y a pas seulement le mbalax, mais il y a ce compte. Si vous voyez que maintenant, même la RDC a un orchestre symphonique, et le Sénégal, jusqu'à présent, côté musique écrite, quoi, ça régresse. Vraiment, ça, c'est quelque chose... déplorable, oui. Donc, voilà. xam naa gars yi dañu fekk ci côté boobu pour la contribution, quoi. Ñu développer vraiment la musique sénégalaise moderne, quoi. Bon, Cheikh Ndour moom booy wax ci moom dooy jeexal. Moo tax rek lii gars yi wax ba pare ñu ngi lay ñaanal vraiment yàlla mu dimbali la jàppale la ba nga mën a continuer à rassembler les gens. Voilà, c'est pourquoi moi, ma femme, enfin, mon enfant, depuis qu'on est arrivé, c'est lui qui nous gère. dama ko téléphone depuis Moscou, ma ne ko bientôt maa ngi Sénégal ne booy ñëw fii ngay dal. Si là, pourtant, j'habite à Ngor, je vais de temps en temps. Voilà, c'est pourquoi, Cheikh, vraiment, de tout cœur, je te remercie beaucoup de l'estimable et régulière hospitalité que tu as pu nous réserver, moi, ma femme et mon enfant. Merci. defe naa Wakaam kenn du ko fi présenté ñëpp xam nañ kan mooy Cheikh Tidiane Ndour ci ni mu mel ci yaatuwaayam baaxaayam parce que lii nit ku baax rek moo ko mën a def donc dajale say amis d'enfance dajale ci benn plateau def ak ñoom ndogu donc am na ñi nga xamante ne bu ñu demee ba am nu ñu mel rek dootuñu amati xarit dañuy fàtte ñëpp te moom loolu dalu ko parce que nit la koo xam ne macha allah ku neex a bokkal lépp la daal xale sax mun na ko tardeel ci yoon. donc ba tax na ñuy nuyu ñi fi toog ñëpp di rafetluwaat bu baax seen teewaay fii ci émission ndogu ak bi ak Cheikh Tidiane Ndour ñuy kontaan bu baax ci teewaay bi donc tey nag ñu ñëw ak oustaz teg ci sama collègue Mayna Cho moom it dina ñëw ci yenn questions yi comme ni ko Cheikh ti waxee rek képp koo xamante ne am na loo bëgg a laaj oustaz mu ngi fi toog pour loolu moo tax mu toog fi bi ci des tamit Cheikh Tidiane Ndour képp koo xamante ne am na loo war a wax ci moom témoignage bu rafet ak laajte rek mu ngi lay déglu pour mën la tontu donc plateau bi mu ngi nii ñun ñi fi daje ñëpp defe naa ki ñu fi indi kenn la muy Cheikh Tidiane Ndour te ku ci nekk am na loo war a mën a wax ci moom donc may na ma jox la kàddu gi nga nuyonteeg téléspectateur rek ñi nga xam ne ñoo fi toog ñëw ci ndogu bi. comme ni ko Tata Ndiouf fa waxee ñu am mbégte nag ak contentement ñëw teew fii kër tonton Cheikh Tidiane Ndour comme ni mu ko présenté macha allah dañ koy dalal moom itam amoon mbégte bu baax a baax ak contentement ñëw si këram defee fi li nga xamante ne moom mooy ndogu ak bi waaye itam damay nuyu sama naatango yi nga xamante ne ñoom laa fi àndal ku si mel ni Cheikh Ti ak oustaz mu nuyu ko bu baax a baax waaye itam nuyu ki nga xamante ne moom mooy Tata Ndiouf fa gis naa li nga def macha allah ay ci il faut nga di def la nga xamante ne moom mooy question yi comme ni mu ko waxee ku si ne rek boo amee question boo xam ne da nga koy laaj nga daal di koy laaj ñu daal di la siy tontu waaye itam man damay dem si oustaz ma laaj ko première question bi mooy ko tey li nga xamante ne moom la Cheikh Tidiane Ndour def muy suñu papa ñu laaj la tey acte boobu lan la si lislaam wax. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin ñoo ngi muslu seytaane ci sunu ayu bakkan di commencé suñuy wax ak suñuy jëf ci turu yàlla di julli ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan sunu borom subhanahu wa taala yal na nu ubbil sunu xel ba lépp lu nu laaj ñu am daluk man ko tontu ginnaaw bu nu nuyoo mbokk julli ji fi daje di jël nuyoo bi ak ziyaara bi di ko teg ci loxo Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Ndour di ko jox wàccuwaayam di ko tatagal di am mbégte ak kontante ci li nga xam ni def na ko muy lu am solo li bu loolu paas na da nga laaj lu am solo
nga ni li nga xam ni def na ko lan la ci sariatu islam ya wax. li mu ëmb bari na benn xisa bu ndaw rek laa ci nettali. am na ci benn doomu aadama boo xam ne li ko yóbbu àjjana ndox la jël may ko xaj. ndox la jël may ko xaj bu bëgg naan sunu borom subhanahu wa taala xoolul julli ya xooliwul woor ya xoolul loolu mbindeefu yàlla boobu nga xam ni jël na ndox dugal ci biiram ci la ko sunu borom yóbbu àjjana. kon waxuma yow bàyyi ma mais doomu aadama nga yëkkati ñam jox ci biiram wow yu kenn xamul lu mu toll. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tëje leen seen buntu sawara donte ni daggitu tàndarma la nga jël ko dagg ko ci digg bi jox ko sa moromu jullit mu dog ci. mu ne na ngeen tëjee seen buntu sawara yor benn tàndarma dagg ko ci digg bi jox sa moroom mu dog ci. dégg nga ñaareel bi li ëpp doole mooy joxe ñam danu nga jël benn tibb jox ko jullit mu lekk moo gën tabaxal yàlla junniy jàkka. nga jël benn tibb ñam jox ko jullit mu dugal ci biiram moo gën tabaxal yàlla junniy jàkka. te sunu borom subhanahu wa taala moo ne ku ma tabaxal benn néeg ci kaw suuf ma jox la kër ci àjjana. kon benn tibb ñam bu dee tolloo ko junniy jàkka kon kenn xamul lu mu toll. ñaareel bi li nga def li ci nekk ci ngëneel dafa bari. gan yonent bi moo jàngale ni gan bu la seetsee sunu borom ubbi buntu xewal yi même journée boobu lu mu dëgër dëgër boo génnee boo lijjantee da nga ci jot boo lebee ñu lebal la loo ko teralee. sunu borom ni la boo ko teralee ba muy ñibbi gunge ko ba ci buntu kër bi yàlla baal gan ña baal la yow. kon soo fekkee may nga nu occasion boo xam ni ñun mënuñu laa fay ndax ay gan lan yonent bi jàngalewaat ne ku am gan na nga ko teral. ba tax na li mu def nit beneen affaire la. ñaareel bi tey dajale nga ay juri koor yu bari yonent bi moo jàngalee ni ku dogal nit ku woor am nga bis yow yàlla dalay fay sa jour bi nga woor ba pare moom bisamit yàlla da la koy fay da la koy jox. ñaata nit ñoo nekk fii tey nga dogal leen yow sa bisu koor am nga ko ba pare ñun doon perte nu suñu bis am nañ suñu bis ba pare yàlla jëlaat bis fay la. macha allah. kon yi woowu kenn xamul nu mu toll. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi su ne daan invité ay nit pour lan gan ñi ñëw rek pour xewal mën a am maanaam daal buñ ko tënkee joxe ñam lu am solo la. ñaareel bi fexe ba ay nit gane sa la lu am solo la mais bi ma ci gën a amal important dëgg-dëgg kóllëre parce que kóllëre sunu borom subhanahu wa taala daf koy laaj mais ñi nga xam ne sunu borom a leen boole woon bi ngeen di ndaw ànd jàngandoo ànd defandoo lu ne kóllëre googu nga di ko feddali ba tax tey nga woo leen. kooku lislaam wax na ci lu bari ba ci kanam incha allah. ñoo ngi rafetlu sa laaj am na solo lool parce que julli mooy lépp jaam bi sunu borom subhanahu wa taala li muy jëkk rek la ci moom mooy julli bu julli baaxee rek lépp baax na mais bu julli baaxul dara du baax te jullit moo ëpp doole ci jaamu yàlla yépp nag. ginnaaw ñaari baatu seede yi bi nga ko waxee seede ni yàlla kenn la moo yónni Seydina Muhammad julli mooy ponk bi ci topp. ba tax na julli lu mat di xool la jigéen nag dana wax ni léppam awra la ba mu des ay tenqi loxoom ak xar kanamam kooku ngir yëpp ñoo ci dëppoo ndax ñeenti ngir moo am Hanbal Hanifa Saafiya Imam Malik mais ñoom ñëpp tënk dëppoo nañ ci ni jigéen léppam awra la ba mu des xar kanamam gi ak tenqi loxoom yi kon képp koo xam da ngay julli da nga war a muur sa yaram lépp mu daj te li ngay muuroo mu nekk kol goo xam ne dafay fat aussi tot ndax awra ci sarti julli lay tax ci la bokk li tax sa julli du wér muur sa awra kon soo ko muurul sa julli du wér day am loo xam ne bu manqué rek julli gi du wér te julli gi bu wérul du mën a baax kon booy julli da ngay muur sa awla yëpp tënk yeeg lépp lii daal la lislaam maye pour mu feeñ tënki loxo yi ak xar kanam bi loolu lan maye ci jigéen mu feeñ ci moom kon buy julli kolam wala robe bi mu sol dafa war a gudd àgg ba muur lépp. parce que woote ñu wuyu la c'est pas évident ñi nag ñi ma woo tey jii ñu ñëw dafa nekk loo xam ne lii dañu séq lii ci ngonate ba léegi ñu koy sàmm di ko dox kenn sonn ci am na sax ñi nga xam ne ñii ñu nga Allemagne ñii ñu nga Paris ñoom ñëpp am na koo xam ne dafa yónnee livre
Jules Bert. dëgg la. livre bu mu bind. yónnee ko pour ñu dédicacer ko. macha allah. donc ñii dafa nit ñoo xam ne ñii lu ma def ci ñoom rek xeeb naa ko. waaw mu nga Jules Bert. dëgg la. livre baa ngi nii. il a envoyé d'Allemagne. pour bis bi. waaw ñu koy gërëm di ko sant. moom nag teewaayam fii boppam a ngay metti. dëgg la. waaw parce que dafa ni lii daf ko fi waroon fekk. dëgg la. li mu ci teg nag. mu ni boo leen ko defee nii bu ma dellu see da ngeen koy defaat. incha allah. waaw ñu ni ko alhamdulilah rabbil alamin. macha ñëwal allah ci jàmm ak salaam. macha allah. ñi nekk Paris. ñoom Cheikh Niass. ñoom Fahardo ñi nekk Belgique. ñi nekk feneen ak feneen. ci àddina bi parce que ay artistes lañu. dëgg la. waaw ñoo xam ne ñii macha allah. ni ma koy waxee rek def nañ tour du monde. dëkk bu nekk ci àddina bi dem nañ fa jouer yi dellu si. dëgg la. donc di gërëm ñëpp nag. oustaz ñu lay gërëm di la sant. waaw du tey rek man sa émission yëpp maa ngi koy suivre. dëgg la macha allah. te ngëneel rek laa ci jële waaw di gërëm nag ñëpp ñu fi teew. ak ñi fi teewul. dëgg la parce que ku mel naka présidente Collé. Jara bu ñëwul rek dafa am lu ko téye. présidente des femmes. Wakaam fii macha allah daf fiy def œuvre. day former jigéen ñi. jigéen ñi di mënal seen bopp. waaw muy nit ku lislaame nag. nit ku gëm lislaamam. waaw topp këram parce que ni muy dox nii da lay wax lépp lu muy def day tàggu jëkkëram. waaw jigéen loo foor jëkkër moo la gën a foor. waaw te loolu lay doxal. ma nga ciy gërëm di ko sant maa ngi koy nuyu. délégation yi nga xam ne ñoo ñëw fii aussi. teewal ko maa ngi leen di gërëm di leen sant di sant mbootaay gi yëpp nag. parce que wakaam nag man fa laa bokk nag wakaam laa bokk. sama doom yëpp wakaam nañ juddoo. dëgg la waaw du ma lébu wante wakaam waalaa. dëgg la waaw ku sa doom juddoo fépp. amuloo feneen fu ko gën. dëgg la. kilifa diine yi nag ci wakaam. maa ngi sant yàlla. ñëpp samay xarit lañu. dëgg la. commencé ci sang bi. Mouhamed Seyni Gueye. Ousseynou Gueye. sama xarit. njóobeen yi. ñoom it xam nga ñoom ñoo daloon El Hadj Malick. waa kër Mame Mbaye Diop. kër Mame Mbaye Diop. dëgg la. bi ñoom ñoo daloon El Hadj Malick dafa am néeg foofu. boo fa dikkee di kilifa. dañ la fa dugal nga bàkkeelu fa. dëgg la. lal boobu nag sëñ bi daan kilee. sant naa yàlla toog naa ci ñaanal nañ ma ci. macha allah. Youssou Ndoye jaraaf Youssou Ndoye suma xarit. moom it ku baax jaraaf yëpp nag. macha allah. waaw bàyyiwuma kenn. bàyyiwuma imaam yi parce que imaam jumaa ju nekk fii dem naa fa. dëgg la. waaw julli fa. saafonteeg ñoom. macha allah. waaw donc di gërëm ñëpp. di sant ñëpp. waaw maanaam daal képp kuy kile rek wakaamuwaa rek. gërëm naa la sant naa la. macha allah. waaw bàyyiwuma kenn. macha allah. parce que boo limee. da ngay juum nga daal di juum. ñu kile bàyyiwuma kenn. dëgg la. maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. macha allah. waaw sama àndandoo yi nag ñii nag moom. waaw mënuma leen fay quoi. bari ñëpp ah. Njaga Samb. ñëpp Moustapha Fall. dëgg la vieux Papis. bàyyiwuma kenn. macha allah. ñëpp waaw de kii Mbeng. macha allah. Mbeng moom. waaw kii ñun ba ñuy commencé baax si nu mara. dëgg la. ñun moom lañ fa fekk. dëgg la. man may fàttaliku. ba may commencé di def piano. xam nga rek looy commencé. xamuloo ci lu bëri. dëgg la. ma am benn livre bu ma jël. di ko xool pour que déchiffrer ko ma am ci njaaxle trop. ma sonn. parce que du comme léegi moom internet beeg. affaire yu bëri dañu la koy wan nii. dëgg la. mais boobu da ngay livre da ngay lire. waaw ñun dañu jàng musique lire. waaw daf ñu ay tatine rek di def nii. waaw ay professeur lañu ay musicien lañu. macha allah keroog boobu maa ngi koy fàttali tout le temps. moom moo ñëw ma jaaxle ma oo ko. mu ñëw mu wan ma ko. dëgg la. ci samay début. macha allah fàttewu ma ko nag. parce que nit bu la takkalee benn bouton rek. dëgg la jàppale na la sa jàppale na la ci lu bëri. dëgg sant di commencé nag ci doyen monsieur Mbeng parce que école ba ñaari Mbeng fa nekkoon Mbeng piano Mbeng trombone moo doon def théorie maa ngi lay nuyu bu baax dama la xàmmewul woon nag ba ma ko gëjee gis ëpp na juróom benn fukki at boobu j'avais 17 ans ou bien 18 ans waaw dafa yàgg loolu ma nekk foofu nag sama cousin
Moussa René Bari sama cousin ak Malick samay cousin lañu ñu ci sant yàlla bu baax. Ndour nag moom li nga def vraiment nit ñi kontaan nañ si. Cheikh Fall sama grand man damay dégg toujours bu ñu toogee Bari mu ne maa ngi dem kër mariage kër Cheikh Fall ma ne ko vous êtes toujours en contact dafa yàgg nag 72 ak léegi ça fait 51 ans boo ko dindee si suñuy at ay xale yu ndaw la ñuy doon di sant si yàlla bu baax yàlla ñu yàlla jàppale si barke Cheikh Naama Tidiane ñu yàgg fi toog di fi daje. Oustaz dafa am benn question rek bu ma la bëggoon laaj da nga ko fi wax léegi muy jëm si affaire wu kóllëre wala loolu laaj nag lan la yàlla wax si ku fecci kóllëre. kóllëre sunu borom subhanahu wa taala mu ni ëllëg daf koy laaj man nit li ci benn xissa bu ndaw rek tuuti pour wane ni moo tax li tax aaya boobu wàcc sax jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallama caabi kaaba gi ki ko yoroon Osman ibnu Talxata la boobu nekkul woon jullit moom lañ ko dénkan moo ko yoroon bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jugee Màkka dem Medina ba def fa ab temps ba war a dellu si waat bi ñuy dellu si pour war a ubbi si kaaba gi ñu ñëw di ko laaj caabi ji pour ubbi mais tant que nekkul jullit rek mu leen di sabantalaal di leen kit ndax li tax yàlla wax ci kóllëre au lieu que mu jox leen ko xanaa di leen naqaral daal Ali ibnu Abi Talib daal di jóg weñ loxoom dóor ko nangu caabi ji bi mu nangoo caabi ji ñu ubbi def lan war a def ci kaaba gi ba pare bi nu paree pa war a dellu Ali ni ko kenn dut la joxati caabi ji ni kaneen lañ koy jox mais bi mu ko waxee loolu sunu borom subhanahu wa taala dafa wàcc benn aaya ni ko kóllëre moo ko yoroon démb avant kon ba tey da nga ko koy jox mu ne inna hada kaana mas'ula kóllëre ëllëg yàlla daf koy laaj képp ku ko fecc nag di nga ci am duma yu metti olof sax moo naa xuma ku ko fecc ren ba déwoon mu jig la mbër nga du la jig fecc kóllëre lislaam nangu ko nit bu leen yàlla boolee moo xam soxna ngeen ànd muy man ba mënatul wala xarit muy man ba mënatul lislaam joxu la nga bàyyi ko wala nga dagg ko soo ko daggee bu ëllëgee sunu borom subhanahu wa taala daf la koy laaj bakkaar la boo xam ne di nga ko layoo ak sunu borom subhanahu wa taala jullit dëgg daal du fecc kóllëre. di nuyu ñu teewaay bi yëpp surtout di jox sunu anciens yëpp seen wàccuwaay yaakaar naa man ak Pay ñoo fi gën a nekk xale ah si ñu fi teew par rapport ak la musique. voilà pour wax tuuti xëy na amoo woon sax sañ waru moo sax wax say kilifa du ñu waxee amoo dara lu si mais nit dafa am bés yoo xam ne du nekkee di nga da nga koy wax Grand Ndour sànq bi may kii ne dama ne ma ne ko non grand yow waxal rek yow koo wax fu ñu woo dañu ñëw Ndour moo ma indi orchestre bi ñu nekkee bi ma dëkkee Sicap dama doon dem répétition Takarnase di fa dem di ko fréquenté yàgg ko fréquenté mu nekk ba pare jàngal na ma ñëw nekk conservatoire moom mooy jàngal ba bi yàlla defee orchestre national dem bu liggéey bi xaw a bari si moom mu ne ma mu gis ma moom insister par rapport ak Seyba ne ma non Papis dafa bëgg mu jàppante na ak Seyba quoi aussi ne dafa bëgg man ma nekk si wetam moom grand bi moo ko def insister grand bi ne ko non moom bëggul woon rakkam sinon bon voilà ñu gis ne Ndour insister ba jàppante ak moom noonu laa ñëwee orchestre jàngal na ma am na ay valeurs yoo xam ne nit du ko amee dañ ko koy nangul déplacement dafa ma doon jox déplacement mi ngi nii damay day yëkkati xaalis bi na ma am fayal bu dara manqué ba léegi j'ai fait là-bas pratiquement 29 ans li ma jàngal moom musuma dërëmu kenn musul ñuy seede nañu musul dërëmu kenn musul manqué donc ce sont des valeurs yoo xam ne nit ki da koy inculquer saa yu soxlaa orchestral gars yi dañu fi ñëw bon na wax rek moom d'abord dana de aussi les valeurs là il faut que la jeunesse actuellement ñu mën koo xam gis nga ànd bi ñoo xam ne ay 50 ans ensemble ba léegi nii lii nekk loolu dafa war a am benn ci jeexatal ci xale yi moom du yamoon foofu rek à la rigueur mais ñun dafa ñu ko inculquer ba tey les plus jeunes au niveau de l'orchestre am na ñoo xam ne sax liggéeyul ak ñoom mais yenn saa dañuy di woo rek soxla leen saa yu Ndour soxlaa dañuy bàyyi yëpp ñëw bon donc loolu tamit ñu ngi koy remercier
di ko leen aussi yàlla na ko yàlla may jàmm àdduna ak jàmm alaaxira jàmm biir ak biti ñi fi teew ñëpp nag ngeen grand ngeen koy defaat di ko defaat vous êtes des monuments vous êtes des références tey jii ñii war nañu du ñu ne la musique baaxul dañu dajewul ak ñii ku leen nga xam ne sont des responsables ak ñu sell nañu donc rek yàlla leen yàlla jàppale Ndour li nga bëgg yaa ko xam yàlla ko defal ko say xarit defal ko àndandoo ñëpp ñi jiitu yàlla na yàlla xare àjjana ñi fi des yàlla bàyyi leen fi ba si kanam a kanam yàlla vraiment ko ndog bi neex na. ñu ngi sant suñu ñaari wayjur di sant kilifa yi ñu fekk fii muy suñu papa yi suñu ndijaay yi ak suñu sœur yi ñu fi fekk ak waa Jama TV yi nga xam ne dañu dëkk ak ñoom oustaz ñu ngi lay nuyu di la ziar ndax nuyoo bi ci oustaz lañu waroon njëkk nuyu sax ndax nee nañ boo toogee ci jotaay ka nga xam ne moo fa toogal yonent bi booy nuyu fa ngay jiitu nga nuyu kon oustaz ñu ngi lay nuyu di la ziyaare lu bari di kontaan ci jotaay bi ñu bokk ak yow di ko sante yàlla jul ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey ñu ñëw ci bés bu rafet bi bésu yokkute laa ko tuddee ñu ne bés bi bésu kan la ñu ne Cheikh Tidiane Ndour ñun nag ñu dëkk Wakaam man maa ngi tudd Xarijatu Sey doon doomu kilifa fii ci Wakaam sama wéyjur ñu gën ko xam ci El Hadj Babacar Sey xut bu taaxa yal na yàlla yokk ak leeram mu jur ñu nag nekk kilifa yi fii ci Wakaam ñu ñuy ay doomi Wakaam macha allah yàlla def nag Cheikh Tidiane Ndour mi tey man ñaari taxawaay laa fi taxawee benn bi mooy bu Adja Kolle Jara mi nga xam ne ci développement rek lay dox femme de valeur boobu nga xam ne bu ñu doon wax ci moom bu suba duñu jeexal parce que dañu xam ci moom mooy social la xam jàppale nit ñi wax lu baax def lu baax fonk diineem nag macha allah defe naa Cheikh Tidiane Ndour waxoon na ko léegi. côté boobu madame Jara mu ngi lay nuyu Cheikh Tidiane yow ak ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekk muy góor di jigéen di mag ak ndaw di jéggalu nag ci ñàkk teewaayam bi mu ma ñàkk ñëw ndax goraam dañ koy saraxal tey fële ca Thiès ñun ñii waroon nañu ànd ak moom dem waaye dañu xaajoo ñoo ñu dem foofu ñun ñu ñëw fii ndax yow kenn warul laa tànkamlu nee na mu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér di ko ñaanal képp kuñ fa fekk képp koo xam ne fekk nañ la fi di wax sa digganteek moom yow xam nga moom xam na yàlla xam na te Njuufa Ngom mi nga xam ne moo tax ngeen xamante xam na mu ngi koy rafetlu di la ñaanal yàlla beneen rek taxawaay tam bi tax ma ñëw toog fi dama kontaan ci li ma dégg parce que nit dama fi dégg kóllëre te nit da ngay fonk sa kóllëre moo indi toogaay bi tey kóllëre moo tax ñun tam ñu ñëw fii toog kon Cheikh Tidiane Ndour yow référence nga ci àdduna yow nit nga koo xam ne macha allah ku la xool ci li ngay def defe naan ca kaw ca kanam rek la jëm man de bi ma lay xam ak léegi yàgg na bi ma xamante ak yow yàgg na pendant des années la ñu xamante ba ñuy xamante politique moo tax ñu xamante nga gore lool nag ñu bokkoon langue politique bi nekk fii ci digg Wakaam man nanguwuma nga ne yow doo doomi Wakaam yow lébu nga comme ñun parce que nag nekk ci dëkk tekk ci dëkk bi moo ko gën te macha allah dëkk bii képp kuy kilifa diine muy kilifa aada képp ku mu mënti doon mësuma la gis nga tënkam lu dara parce que man bëri naa jotaay yu may dem xale laa nag mais bëri naa jotaay kilifa yu may dem di toog te yow xam nga ci dara Adja Njuufa Ngom mi toog ak Ndey Anta mi ma àndal xam nañ ci dara bëri naa fu ma lay fekk fii Wakaam defe naa nit kuy cof nit doo doxalee noonu kon tey bu ma ñëwee fekk fi sa ñii nga xam ne sa ay nitu démb lañ tey kon man su ma demee dinaa gën a dëggal biir Wakaam yow li nga doon ne du loo xam ne dangaa ñëw fekk nit ñi di def ñu ko def yow loolu ci sa deret la nekk. di sant suñu borom julli ci gën ji mbindeef muy Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di jox oustaz wàccuwaayam waaw sa kàddu rafet na déglu nañ ko macha allah waaw je pense que Ndour li mu la gis ba indi la fii mat nga ko wane nga ko quoi. am na benn question bu ma lay bëggoon poser rek ma wax la ko nga xalaat ci avant may ñëw ci Ndour xam nga ñun dañuy liggéey des fois ñu leb ay julli yu bare ma bëggoon xam ndax boo ñaati julli ngay leb nga soog am obligation fay ko bala ngay julli waxtu wi nga xam ne dafa teew
ndax normalement war na am na ay waxtu yoo xam ne su matee lim da nga war a julli bis bi heure bi teew julli gi teew soo ko dabu li nga xam ne moom nga bàyyi woon waaw je ne sais pas ndax comprendre nga li ma wax am déet mais loolu daal bëgg naa nga leeral ma ko parce que dafa xaw a lëndëm ci sama bopp mais bala ngay tontu ma bàyyi la nga xalaat yi Ndour daf may tooñ ndax moom dafay suli ay mbootu démb quoi waaw du ma ñëw nag ci gaam boobu mais wax dëgg yàlla Ndour c'est une fierté une grande fierté pour ñun Ndour ba ñu nekkee ak léegi yàgg na lool kii wax na ko parce que en 70 la ñu ne ñëw ko la ñu ñëw conservatoire boobu fekk nañ fa suñu grand bële Mbeng pianiste ak beneen Mbeng tromboniste moom moo jàngal Tafa Fall ana Tafa dem na ah voilà moom moo ko jàngal waaw kon nag suñu ànd ak Ndour du tey démb la woon ci jamono yu naqari woon nag waaw kon nag seede yi ngeen seede ci Ndour ñun mën nañ ko confirmer ndax dañu bokkoon nekk ensemble ci ay conditions yoo xam ne boobu ay tout tànk lañu xam nga lu ñu daan añi maafe maçon xam nga xale yi xamuñu maafe maçon mais yéen xam ngeen ko amuñu woon dara waaw maafe maçon ñu daan añi quoi suñu bokk suy tàng jër waaw mais Ndour ku ñu ràññee woon la nag da daan fanaan foofu sax moom waaw kon nag moom dafa daan bañ démb te tey ñëwagul woon quoi ba mu nekkee Sicap la commencé di ñu rassembler buñ musaan joué ji orchestre ay soirée man maa nga dëkkoon ba Géejawaay xam nga soirée tëgg soirée ba ay 5 heures du matin nga naan da nga jógee Dakar dem Géejawaay c'était pas du tout sûr moom moo ñu daan héberger këram wala ñuy toog fanaan ba bët set ndekki suñuy ndekki waaw ak nu mu demee rek mais moom il a été toujours rassembleur kii je crois que am nga wax ko mais c'est dans son sang Ndour loolu daf ko judduwaale c'est dans son sang Ndour dafa bëgg toujours di boole nit ñi ñuy fo di waxtaan di ree mu nekkoon nag un grand pianiste waaw moom mu nekkoon le pianiste de l'orchestre national ñun fu nekk joué nañ fa fu nekk nag laa wax de ba Nigéria en 1978 ou 77 temps wu Léopold Sédar Senghor la woon quoi waaw macha allah Ndour waaw da ngay wax rek mais yow macha allah kon nag damay toftal ci li ñuy wax rek waaw dañ lay bàyyi ki nga xam ne moo mën lépp sañ lépp muy suñu borom subhanahu wa taala yaa xam fi nga bëgg a jëm macha allah ki sama xol laa ko tibb ak weeru koor la ñu nekk waaw yal na la ko yàlla defal te muy sëñ njiglaay moo xam dañuy zikkar tur yàlla wala ñuy waxtaane seen mbiru diine nee na malaaka du des ci kaw asamaan yëpp dañuy wàcc foofu di ñaanal suñu borom di ñaan yàlla ñooñu daje di wax di jàng alxuraan si noo ñuy zikkar wala seen mbiru diine di leen ñaanal pour suñu borom subhanahu wa taala mu jéggal leen ba tax na suñu jotaay bi jotaay bu am solo la te am nañ yaakaar nit nag soxla su fi waay indi mën naa faju am nañ yaakaar ni soxla su fi waay indi mën na faju waaw ndax ay xar kanam yu daje yoo xam ne gëjën nañoo gisee rawatina ci ramadan bi ak fukki fan yi ci digg bi te yàlla kese moo leen dajaleet am nañ yaakaar ni soxla su fi waay indi moo xam feebar wala mu doon sunu borom dina ko faj waaw ma ñëw tuuti ci laaj bi nga ne ku amee bori julli ñaata julli lay war a mat ngay julli gi teew soogu julli fay bor bi yàgg na loolu nga wax waaw boru julli am na ñoo xam sax dañu jàppante ni fay mais léeg-léeg fay lu yeex lay doon ndax ñaari waxtu moo am ñaari heure dafa am lu ñuy wax muxtaar mooy heure bi nga xam ni ki amul benn ngànt amul benn gàllankoor muy première heure dafa yaatu nag te nit ñi duñ ci bàyyi xel fi ne lu mel ni tisbaar nit mi ngi commencé 1h30 1h sax fu mu jotee mën nga julli tisbaar muxtaar mi dem na ba 5h fi ne boo demee ba 4h et quelque ngay julli génn góor tisbaar waaw loolu borom xam-xam bi dañ koy desee leeral fi ne nit ki même bu julli woon tàkkusaan ñu noddu tàkkusaan muy julli mën a xaaral ma fay tisbaar daa jàpp ne day fay mais fayul mi ngi ci biir bu waxtu wi génnagul waxtu wi première waxtu tisbaar mi ngi commencé 1h dem na ba 5h moins tuuti mooy première heure bi foo jullee fayoo yaa ngi ci première heure deuxième heure moo commencé foofu ba keroog timis bu ndeen ba 18h ngay julli tisbaar fayoo ci deuxième heure nga julli ñi am ngànt
fay mooy dem ba première heure jàll deuxième heure jàll loolu mooy fay waaw loolu mooy bor booy fay waaw. mais nag foofa suñu borom nee na ki nga xam ne nag dafa sàggan ba première heure raw ko deuxième heure raw ko muy fay bu fayee dina am amende ndax nit ki lu mu mën a mel première heure bu ci lu mu jàppit ba première heure passé balaa deuxième heure war na mën a am temps bu mu jullee waaw. julli nag bu fekkente ni ëpp na juróomi waxtu booy fay julli gi teew ngay julli soo ko julli bor ba waaw su matee juróom masalan comme man su ma yàlla nattoo woon ma génn wala ma feebar julliwuma tisbaar tey la lan dimanche julliwuma subay dimanche julliwuma tisbaari dimanche takkusaani dimanche timisi dimanche geewee dimanche julliwuma ko ban xëy lundi su ma xëyee man l'islam li ma jox subay lundi lay julli su ma jullee subay lundi ba pare nag ma soog a fay subay dimanche tisbaari dimanche takkusaani dimanche timisi dimanche geewi dimanche noonu lay kit bu fekkente ni matul loolu bu fekkente ni nag li nga amee dafa baree bari ba xamoo ko l'islam may na la heure boo jullee julli ñaari waxtu fekkee nombre bi dafa bari masalan feebar la wala daal jàpp nga ni mat na ay at jàpp nga ni war na mat ñaari at wala mat na ñetti weer sax su ko matee l'islam may na la boo jullee suba julli beneen suba fay boo jullee tisbaar julli beneen tisbaar fay boo jullee takkusaan julli beneen takkusaan fay loolu l'islam may na ko mais tant que matul juróomi julli moom da ngay fay soogu julli gi teew sew it am na ci timis dañu wax ni timis dafa gàtt masalan comme ñun nii bi ñuy julli bu fekkente noonu man yàlla dafa ma natt woon julli wu ma woon takkusaan am na ñoo xam danaa timis dafa gàtt julli timis ba pare soogu julli takkusaan loolu du diine aada la nit ñoo koy wax mais loolu du diine bala nga julli bi teew da ngay julli bi bor bi ba pare waaw léeg-léeg da ngay gis nit ñi mu leen di dal waaw même bu doon ci biir jàkk nga ñëw fekk leen ñuy julli timis te yow julli woowoon takkusaan fayal sa takkusaan boo paree nga dab leen ca timis ja loo ca am baax na boo ci amul dara nga julli sa timis ki lislaam may mu julli jiital avant heure bi ñëw mooy ki nga xam ni bala muy àgg fa muy jullee day fekk heure julli ba dépassé première heure dépassé ba deuxième heure dépassé masalan bu doon ni lu mel ni tisbaar wala takkusaan ngay jël avion nga jàpp ni bala nga àgg Amérique timis da lay fekk ci yoon yi foofu lan la may nga jiital mais comme da ngay jógee Géejawaay 8 heures dina la fekk université da ngay julli sa fajar sa suba boo dikkee ba léegi génn goo ci suba si génn goo heure bi génn goo première heure bi soo dikkee bala ngay dugg classe nga julli sa suba continuer liggéey waaw parce que génnoo heure bi loolu moo tax mais bu fekkente ne heure bi dafay dépassé bala ngaa ak si université day fekk 2 heures jot 14 heures bu boobaa moom l'islam daf lay may nga julli ñetteel bi julli kenn tënku ko ci ay minutes minutes yi loolu dañ ko def pour nit ñi daje lu mel ni da ngay wax ñu ni 2 heures et quart comme ñu noddu 2 heures pile imam commencé 2 heures 15 minutes loolu pour nit ñi daje la mais une heure fu mu jotee tisbaar jot na julli ci jant bi la ko sunu borom subhanahu wa taala indi muy heure julli tisbaar ak takkusaan ak timis sa géewe waaw minutes yi pour nit ñi daje rek ndax bu nee 2 heures ñi dëkk ci koñ bi ñëpp xam ko fu 2 heures jotee ñu noddu ku nekk mën a préparer jàpp 2 heures et quart nga si ci jàpp ji jàkka ji ñu julli mais du ni 2 heures et quart rek mooy heure fixe. la tax ma wax loolu muy Cheikh Tidiane Ndour mii maak moom yàgg nañu lool ndax 1966 laa dugg école des arts jàng musique te dafa am ku ma initié ci loolu pour ma mën a jàng dugg ci école des arts pour jàng musique muy may meng mii toog nii kii moo tax ma def musique waaw moo ñëw convaincre ma ba ma gis li muy def neex ma ne man damay dem defi ci musique 1966 booba la école des arts jógee place de l'indépendance toxu dem fële Lat Joor ci jamono yooyu fekk na fii booba kii nekk na fu yàgg waaw 64 oui xoolal rek ni mu yàgg waaw moo tax kii bi mu ñëwee école des arts ñoo maak moom nii ñoom ñii groupe bi yëpp ma suñu tàggoo couleur gi ñuy wax dafa am ci suñu diggante ndax def nañu l'orchestre expérimental national booba la école des arts di la ñuy jeexal noonu mais ñu def orchestre expérimental national en 1981 te dama tëb de ndax
INAS moo jiitu l'orchestre de l'Institut national des arts ñun ñu fa ak ñoom Mor Dior Seck ak groupe boobu yëpp ak ñoom ñii ñu joué ndoon loolu lu neex la parce que daf may rappeler démb te damay gën a rajeunir bu may wax ci affaire boobu Ndour mii pour mu mën a bañ a guddal dem naa fi am benn moment comme dama doon joué ak Super Jamono def naa ak Super Jamono 12 ans pour ñu bari ñi xamee ne pour ñu mën a xam sax au moins pour ma mën a identifier wu ba nit ñi xam man maay kan man la Moussa Ngom daan woy daan wax Moustapha Fallo Fall Njege Yaram waaw Super Jamono fu ñu mës a joué maa ko kii ak kii Njaga Samb mii ñun ñoo def premier album bi ñuy wax Géej Daayaan xale ba demoon Géej Daayaan fii ci jandeer gi lañ ko enregistré ñu ko wax léegi Kilimanjaro ñun ñi ñoo ko joué maak moom keneen que mu nga France Cheikh Sadibou Niass yàgg nañu ànd mais dem naa benn moment may tourné ak Super Jamono yàgg ci biti orchestre national bi ma bokkoon ñu ne ma waroo yàgg noonu parce que yàgg ba nga fa yàgg te amoo avion pour ñibbisi dañ lay suspendre ma ne la ñu ne waaw ma ba toog naa 4 mois yu muy nekk orchestre national du jouer Cheikh Tidiane Ndour mii moo ñëw seet si ma ñëw wax ak man indiwaat ma orchestre national ma nekk ci ba retraité en 2008 waaw loolu dafa yàgg moo tax ma ne ku def lu waax it dañ koy wax foog ñu wax ko parce que moom la te lii ñu def nii chaque année da ko daan def di ma woo chaque année ma ñëw fekk si ko vraiment lii ñu ngi lay remercier de bu baax parce que vraiment dajalewaat ñii ñëpp man bi ma ñëwee j'ai été vraiment ému fierté bi ma ànd xawma lu mu doon dagg ñii ma gis ñi nga xam ne dama leen gëj a gis te ñun ñëpp bokkuñu fu ñu ne man mosumaa jóge Yoof nag Yoof laa mas a dëkk Yoof rek laa mas a mais presque tooguma Yoof damay voyager damay tourner rek ndax bi ma jógee Super Jamono Lemzo Jamono laa dugg maa ko formé maak Lamine Paye mu jël turam tudde ko moo waral Lamine Paye jooju moo waral ñu ne Lamine bi ñu déformé ko def ko Lemzo moo indi Lemzo Jamono lu moo indi tur ñoo ko def pendant 4 ans ba ko disparaître mais kii fépp fu ma ne rek mu fekk ma wax vraiment maa ngi koy gërëm bu baax parce que fekk na ma yoo plusieurs fois sama kër nit ku baax mbooloo mais nag dafay am jataay yoo xam ne boo fa toogee am ca loo xam dafay jaadu nga wax ko man may denc ci taawam Ramatulaay ma xam ci Ndour mi lu bari loo xam ne lii it xam naa ne du hasard lu jëg suñu borom la ndax man duma doomu Dakar man Njaareem laa dëkk waaw Jurbel laa dëkk ñaareel ba itam fi ma jóge xamuñu woon sax dëkk Dakar toog fi ba di fi dëkk man Njaareem laa jóge fa laa jànge alquran am fukki at ak juróom-benn fa laa bind 2 kaamil alquran fa laa jànge xam-xam doon fa secrétaire sëñ Moustapha Bassirou Mbacké bi may door a dikk Dakar sama yi daf ma daan wax bu fa dëkk Dakar du fu nuy dëkk loolu laa gëmoon moom laa defan ca sama xel moom laa jàppoon yàlla dogal bu may dikkee Dakar ba tàmm fee ba jóge ca daara ja ba tàmmalee dugg ci mbirum commerce may dox ba doon mag ba yàlla dénk ma kër gu ma moom may dox ba dajeeg doomi Ndour xamoon sax Ndour wax dëgg yàlla doom mi dañoo daje nii rek sun borom xam naa booba dogal na diggante ba ne booba man ñi ma woon sax jigéen Dakar dama fi takk jabar xalaatuma ko woon wax dëgg yàlla damay wax ku lay xaq bulaa ko ne moral ñi ma woon jigéeni Dakar sama xel mosu koo xalaat yàlla mooy dogal ma gis ko di kaf ak moom kaf sax laa ko dugge woon dem ba ci biir ak mbëggeel fekk ma ci ma toog di waxtaan ak sëñ Moustapha Bassirou Mbacké mooy sama maa doon secrétaire am ni ko sëñ bi de man damaa gis xale boo xam ne ma ko bëgg mu ni dën mu ne ma fu mu dëkk ma ne ko Dakar mu ne dën toog tuuti ni ma de baax na xam naa ne de seral nga sama xol bëgg naa la bëggal goo xam ne gi yàlla du def ci yow ngëlëmte ba nga dugg fu bon moom ma ko wax de moo tax ma xam ne lii ñuy wax ni du asar lu yàlla dogaloon ci moom la ci jamono
xam naa ne ñu baree bare ak comportement Ndour xale bu góor ñi ma tudd kër Ndour déedéet ñi ma foon dugg man xam naa loolu comme nag man gëm naa li ma sëñ Moustapha Bassirou wax moo ma yokk fit keroog bi may dikk këram xam naa ne kër gi ko sonni dugg fi yàlla moo la roo fit bi ma njëkk dikk toog fii it maa ngi quelque ni man de kii bu ma fi papaam fekkee xaw ma lu ma koy wax waaw bi ma ko papaam fekkee xaw ma lu ma koy wax loolu laa xalaat ba ceeg ma ne ah comme sëñ Moustapha wax na ma loolu daal surtout màggalu Poroxaan ñëw ma dem Poroxaan ànd ak sama benn mbokk sëñ bi sonn ci lool indi ay miche yi li mu indi ko ma ko ne man de damaa bëgg gontu dem mu ne ma sama goro bi ndax kontaan na ndax xolam sedd na ma ne ko sa goro ban mu ne ma du kii ngay bëgg ma ne ko sama mbokk la rek damaa daje mu ne ma ah damaa defoon ne sama goro baa ma jàpp ci baat boobu ba tey rek ma ne man daal comme sëñ bi wax na ma ñaar yii naa puus ma dikk nag fekk ko wax dëgg yàlla muy nit ku baax jàppewu ma goro sax nag rakk la ma jàppe frère la ma jàppe ndax dana waxtaan boo xam ne diggante nit ak goroom dañ ko wax ma fekk ko fi doon nitu Jurbel doon bawol doom jàng di cadre tubaab la jàng di cadre mais keroog bu ma dikkee fekk ci moom jikko joo xam ne un comportement boo xam ne bii ñeme naa ku ma waxtaanal te xamoo ko ndax ma naan yow xanaa da ngay xaru li nit ñi ngay dugg ma ne man xam naa li ma xam ndax xam naa fa ma joti ndigal ba ma demee ci Poroxaan sëñ bi ne ma ah yàlla de du ma fayee defaral ko wàññi ko yàlla du ma fayee gëlëmal la ba nga dugg foo xam ne fii baaxut xam nga booba bu fekkoon ne dafa ma naan ne tum Ndakaaru baaxut rek dama ciy génn bu fekkoon wax na ma loolu dama ciy génn su fekkee ne xaw naa jeexe jaaxa damay kii waaye noonu la ma ko tontoo ma ne ko kon ma topp ci man ma toppal maa ngi ci àjjana maa ngi ci suuf maa ngi mi ngi ci dëgg maa ngi ci fen keroog bi ma dikkee ci Ndour lu ma njëkk a jox loola tax a jóg ma ne ko jabar boobu it dama ne woon naa ko wax rek du man la dul ne ma wala mu ne ma déet ma dem sama man foofu rek laa ko teg mu laaj doomu yàlla doon nit ku baax ku yaru ne ma man di bëgg naa sama mbokk yi ma ko njëkk a pare kenn ku ne de daf ma ne kii de da lay wax kii de bàyyi li ngay def bu ci dugg wax dëgg yàlla Ndour jàpp ma gis ci moom jikko joo xam ne ji man xam naa ndax jàng naa alxuraan xàmme naa doomu aadama te ak ruu day yëg xam nga ruu day yëg sa xol day li lay njëkk a dal mooy da ngay gëm sa xol nangu sa xel moo lay womat keroog bi ma dikkee di dox loolu ba mu ne ma daal yebal say kilifa yi ma am ca Jurbel sax damaa am benn xarit muy sëñ Moustapha Mbakkeem sëñ Cheikh Gaynde Fatma moom moo ko ñaan si Ndour waa ko sëñ Touba yi rek ci ñaan si parce que boobu temps ku ma waxtaan rek nga découragé ma xam ne ñun naa leen bàyyi fële dem ci ñi nga xam ne ñoo meebal bi mu dikkee ay Mbàkke doomu sëñ Cheikh Gaynde Fatma ko ñaan si moo ñaan si Tulaay boobu ak léegi man na 14 ans Ndour li mu wax doomam man daal lenn rek laa lay ñaan maa la jur waaye kii def ko sa baay def ko sa ndey def ko sa sëriñ def ko sa sang boo ko defee rek sama xol sedd na ci jikkoom boobu ak léegi ci weeru koor laa nekk am naa ak doomam 14 ans mus ta wéranteeg man wóor na Serigne Touba li gën a jafe ci àdduna mooy Ndour a ngi toog bu ma waxee loo xam ne du dëgg danaa wax ci xelam ni kii di li may wax dara du ci dëgg xam nga loolu may ak gor laa loolu dama ko nangu dem doon sama goro dama nangu mu xalaat lu mel noonu ci man mais musuma toog doomam weranteeg moom ci dara leer na Ndour mi mosuñu bi dikk ma leerante dara wala ñu werante doomam wax ma dara li gën a jafe ci àdduna nga xam ne xam bawol day foog day ragal heure bu ma dikkee musuma dikk mën a ma kii mooy sama xarit musta dem ci ay tuur musuma ne maa ngi dem ci boîte di ko ci ay dëkke bokku ci ay natt wallahi asim parce que yooyu ba may door dugg bu ma gisoon loolu ci moom it damay daw ndax tintuk Dakar laa ñu wutu woon waaw damay wax dëgg rek boo ngoon si ñoom la noonu damay daw mais xam nga ba pour xamal ne ni mu yore ay doomam non damay wax dëgg ni mu yore ay doomam parce que man dama duggoon ak réserve ndax koo wax boo dikkee Diourbel la Touba moom bon la nee tintuk Dakar da nga naan bu ci dugg waaye yàlla xam na ne mosuma constaté ci moom li gën a jaax nit ñu baree bari doom ji toog musuma fekk mu ne man damaa soxla nangam bu duggoon ci biir gaz bi jeex bu dikkee du ko wax day toog bu duggee duggaat wax ak binaa bi dama maa ko naan lan la man ma gaz bi moo jeexoon xaaral kii mu koy tu ma ne ko demal nga jënd gaz xam nga yooyu yombul ci jigéen yombul damay wax sama diggante yi yàlla amul dara loo xam ne lii mas na ma seetlu ma xam ne nag jikkooy bàyyi ma tax mu mel noonu la ko bàyyam déggaloon
bàyyi papa mi ngi toog fu mu toog dafa ma naan Tolaay ma deful dara loo naqari mu ne ko déedéet mu ne waxul la dara mu ne ma ah loolu laa bëgg de xam nga loolu yombul non yombul su demee ba wàccee ba yee guddee ba wàccee 5 heures te xam ne day jàdd kër papa dafa naa ah man de maa ngi jàdd sama kër papa 31 décembre 24 man sax maay bëgg comme xalem Dakar laa calculé ni moom laa yor maa ko maa ngi dem Diourbel waaye damay téléphone Diourbel ne ma est-ce que man damaa dem sama kër yaay reer yi wala sama kër papa ak doom bu na ñoom ñi noonu lan ma jàppee ak Anta kon nag Ndour li nga xam ne ni la mel lu yàlla samp ci moom la rek lu yàlla def ci moom la waaw lu yàlla def ci moom la loolu bu fekkee toog naa te témoin ñëwuma ko ah wax dëgg yàlla du ma nit ko wax ay musique ak yooyu man xawma ko waaye nag li nga xam ne xam naa ko ci ñun bool li ma gis ci moom gis ma ko bool man ci sama jëmmi bopp sama mbokki bopp ñi ma bokk ndey ak bàyyi koor laa nekk de te wallaahi asim Ndour jërulu ma fen sama mbokki bopp bu ma amoon ak doomam problème ñoom dañuy dal sama kaw man ngir Ndour ngir yëggu Ndour am ci ñoom ak baax ak cofeel gu ma am ci ñoom buñ ma njëkkee gis ku ma ci bokk ñi ma bokkal ndey baay ak sama nijaay yi ñëpp bokk sama ndey baay ñëpp buñ ma gis dañ maa ana Ndour ak a baax Ndour nangam ba man personnellement su ma amoon aw digg ak doomam sax ñi mu ma ko wax samay mbokk te it 14 ans du 14 jours. ni nga ko waxee dafa fekk ni man maay représenté Youssou Ndour fii ci Wakaam fekkee ma ci boole di ko ànd di ko liggéey ak yow. waaw léegi nag defe naa politique gu réew mi actuellement booy def daal nit bu fekkee ni da nga tey te dal te sell da ngay xaar ki la jiital nga xaar mu jox lay directive nga topp ci loolu soo defee leneen mooy yaa ngi def lu la neex dañuy wax ni kenn du jiitu mbar paaka ci mbaram voilà donc su ma digganteeg Youssou Ndour nag ñëpp xam nañ ko macha allah on est des frères voilà et waaw j'ai été effectivement son professeur waaw dëgg la loolu yëpp am na du moom rek Kumba Gawlo Baba Maala ñu ci bëri macha allah ci réew mi ay doomu Abdou Diouf Yacine doomu premier ministre Habib Thiam waaw macha allah daal boo doon lim tey jii du ma fi jógee. référence daal mooy liggéeykat su ma mënuma jël ni diw bi ñëpp ay référence la ñu ñii ñëpp waaw ma ñii jàmbaar yi te mu daal di ma sànniwaat xeer waaw wante xëy day sànni rek maa ngi fi donc man képp kuy liggéey képp ku gëm liggéey képp ku sell képp ku dal képp kuy jàppale askan wi képp parce que dama problème loolu la nag lu ma booleeg nit rek mooy alalu askan wi nit di ko féetewoo waaw man damay sant yàlla dama liggéey ba ànd ak ay neer waaw liggéey laa xam guddeeg bëccëg man je dormais 2 heures de temps par jour c'est pas rationnel léegi nag laay tax di xaw di nelaw ak yooyu mais yooyu yëpp c'était pour réussir à quelque chose waaw ma ciy sant yàlla bu baax ñii ñëpp comme ni ñu ko waxee dañ daan mburoo gerte mais ça ne veut pas dire que ni amuñu woon lu ñu lekk de ngëm-ngëm la woon man en ce temps là mën naa wax mu ngeen baal ma bu na turandoom moo ma yar sama doom ji c'était le directeur général de la SONES jamono jooju xam ne Tanguy Senghor directeur nu muy mel te Tanguy Abdou Diouf moi je macha allah je vivais macha allah mais yooyu yëpp dama ko teg fële man chauffeur bi moom mooy di jël si pour di ma yóbbu ma dem jàngi il l'a fait une fois et je lui ai dit bu ma jël seeti ba may xosu comme ñëpp mënoon naa def doomu patron toog fële oto bi di ma jël si di ma indi bay kile mais man maa daan dem ma ni leen nag ma teg ci leneen bu ma ñëwee bu ma tàddee reer bu ma kenn may bu ma tàddee añ bu ma kenn may bu ma bëggee añ dinaa ñëw lekk si waaw loolu yëpp je l'ai vécu waaw di ci sant yàlla en tout cas même ci musique bi bu ma nekkee ci musique bi dem ba yenn année yi suma tonton kilifa la mu ni ma ñëwal ñu mu wutal la liggéey bu baax nga am chauffeur am lépp kile ma ni que avec respect nag waaw ma ni que man de musique bi laa bëgg waaw mu ni ma nag si on était en France ak yooyu ñooñu ils sont réglementés mais Afrique fii musique ñi koy def foo lañ ko def waaw mu ni ma nag y a des risques mais nag xam nga musique drogue la musique boo ko bëggee ci sa xol dara mun la teqale ko moom
waaw donc ci laa continuer maa ngi sant yàlla rusloo ma leen daal waaw di gërëm oustaz xanaa di dolli ñaan rek ah. yéene ci xolam man-manam àggu fa dafa lay yéenee jox 500000 am na xol bi am na yéene ji waaye mënu ko 200000 la yëkkati jox la moo tax ñu naan yéenee ëpp jëf yéene ji moo ëpp lam li mu yëkkati jox la foofu lañ waxee niyatul abdi mablagu an amalihi yéeneb jaam bi moo ëpp doole jëf ja est-ce que dégg ngeen ne wolof ji ma waxal déet waa nit ki li mu la yéenee amu ko man-man bi àggu fa loolu war ñu naan yéene ëpp jëf wala yéene gën jëf loolu baatu olof la bu muy tëdd la bu muy tëgg la mais liñ ci jublu dëgg-dëgg mooy nit ki li mu la yéenee amu ko moo ëpp li mu la def li mu la jox waaw. waaw xanaa di gërëm ñëpp Fatou maa ngi lay gërëm bu baax ah Cheikh Ti maa ngi lay gërëm oustaz maa ngi lay gërëm maa ngi lay gërëm ñëpp di gërëm madame la présidente Collé di gërëm wakaam yëpp waaw wakaam yëpp ci kaw ba ci suuf bàyyiwuma kenn waaw sama àndandoo yi nag sama xarit yi sama mbokk yi maa ngi leen di gërëm bu baax parce que nga oote ñu wuyu si la lu ñëpp koy def kii Géejawaay lay jóge ñëw ñii ay ginnaaw fu nekk waaw mais ñoom ñëpp taal nañ seen oto ñëw teew fekkee bis bi lii nag du benn c'est pas la première fois waaw tey bii nag moom Fatou dafa gën riche rek indi télé bi waaw ñu koy sant di ko gërëm Cheikh ci di la sant di la gërëm imam di la sant di la gërëm di gërëm aussi seen directeur u télé bi waaw amaguma chance toog ak moom mais xam naa ni dinañu toog gën a waxtaan incha allah waaw di gërëm ñëpp di sant ñëpp ay ñun kenn mbokk yi gis ngeen ko ñoo ko dundandoo li nga xamante ne moo nekkoon seen émission ndogu ak tey gis ngeen defe naa tey li ma koy waxee rek fukki nit yu bokkul sant ak lu ko ëpp tase nañ fii ndax lan daal di teewee mbir mi ni mel ñu àndoon seex ki nga xamante ne mooy ay oustaz Mbaye ci laaj lépp lu jëm ci question waaye tamit ak la grande consultante bi nga xamante ne moom mooy Sister Ndiouf ak ki nga xamante ne mooy Mayna di animatrice les stars de la télévision Jama TV ci présentation bi Cheikh Ahmed Tidiane la woon gis ngeen ko gannaaw loolu jël nañ suñu ndogu daal di def lu neex di def li nga xamante ne mooy ndogu en groupe mais aussi tamit biñ ci paree gis ngeen ko plateau bi gis ngeen ne lu yànj la dem nañ ci si ay questions Cheikh Tidiane Ndour daal dinay wax li nekk motivation ci mbir mi mel lan moo tax mu koy def ak oustaz Mbaye tamit indi na si ay leeral bu baax a baax gannaaw loolu gis ngeen musiciens yi tamit def nañ seen participation ci bés yi parce que dañ ñoom niñ ko waxee rek diine ak jamono la ba tax na malgré que woolu koor la mais daal dinañ ci def loo xamante ne vraiment pour wane ne lii retrouvaille la dañ leen di jox beneen dig daje gannaaw Youssou Ndoye ak Cheikh Ahmed Tidiane Diouf beneen personnalité ci seen émission ndogu